salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Sénégal dina daloo stade bu yees bi nga xamante ni moom la ñu doon tabax foofu la ca Diamniadio kayiti xibaar yi fësal nañu ne sax moom dinañu ko tuddee ki nga xamante ni mooy maître Abdoulaye Wade nekk ancien président de la république mu nekk stade boo xam ne ni ki suba ci talaata ji la ñu koy daloo muy stade bu rafet boo xamante ni bu dëppook jamono la kayiti xibaar yi fësal nañu ne dinañu fa amal benn match de gala boo xamante ni war na dox diggante légende sénégalais yi ak légende africain yi joueurs yi ñuy gën a ràññee bokk ci histoire football Sénégal ak ay joueurs yoo xam ne ràññee nañu leen lool ci histoire football ci réew fii nga xamante ni mooy ci diwaanu Afrique am na ay joueurs yu mag yoo xam ne ñu wala ay légendes yu mag yoo xam ne ñu ngi leen ciy xaar ku ci mel ni ay Nwankwo Kanu ay Titi Camara voilà ak yeneen ñoo xamante ni ñu ràññee lañu fii ci Sénégal nag ku ci mel ni capitaine Aliou Cissé Mamadou Niang Demba Ba El Hadj Diouf ak Henri Camara ak ñeneen ñu ngi leen ciy xaar ci li nga xamante ni mooy jongante googu war a dox ci diggante suñu ancien joueur ak ancien joueur yu gën a xarañ fi nga xamante ni mooy ci Afrique suba lay doon bu 19h jotee. Sénégal dañu doon football tey jii beneen final boo xamante ni mu ngi ñeel xale yu am fukki at ak juróom-benn jëm suuf muy U16 final la woon boo xamante ni mu ngi aju ci Coupe d'Afrique mu doxoon na seen digganteeg ñii di waa RD Congo mu nekkoon match boo xamante ne nag li ñu ci gis mooy ay xale ñoo doon football ak seen morom yi baay ndax comme ni ngeen ko gisee noonu ci image bi waa ji ngeen di gis nee na fukki at ak juróom-benn la am. te it ay moromam ñoo nekkoon ci li nga xamante ne mooy équipe bu RD Congo boobule gis ngeen waa ji ak moustaasam yi kii ku ko gis xam ne mag la voilà waaye ñoo doon football ak xale yi ne seeni morom lañu voilà lii nag kaaf war na ci jóg jël ci ay mesures ndax lii bu ñu ko seraane du jëm kat ndax ay mag yoo xamante ni dégg nga làq nañu fanweeri at jàpp ñeent fukki at di football ak seen morom yi doom lii nekk na loo xam ne lu doy waar la ñoom sax ñoo mujjee gagné li nga xamante ne mooy final boobu doxoon seen digganteeg gonay Sénégal yi la Babacar Xuma dafa dal di dugal biom bu njëkk ak clubam bu yees boobu nga xamante ne mooy Copenhague nekk fële nga xamante ne mooy ca Danemark Copenhague nag mooy ancien club bu ki nga xamante ne mooy Dame Ndoye li ëpp ci carrière am fa la ko def fa jaloore bu nekk am fa tour bu ne voilà ki nga xamante ne mooy Babacar Xuma tàmbali na li nga xamante ne mooy histoire am ak club boobu ndax tey ji dugal na biom bu njëkk Chérif Ndiaye ca Turquie moom itam tey ji dafa daal di marqué li nga xamante ni mooy ay bii doublé la amal ci match boobu doxoon diggante Göztepe ak Galatasaray Chérif Ndiaye dafa dugal ñaari bal loolu may ko jamono yi mu am lu toll ci fukki bal ak benn 11 bii marqué na ko moom ki nga xamante ne mooy Chérif Ndiaye am dem lu toll ci 2 passes décisives bi saison bi tàmbalee ak léegi. Sadio Mané l'international sénégalais kayiti xibaar yi dañoo fesal ne kat jamono Real Madrid dañoo bëgg a jëngalaat dossier am ndax Sadio Mané Real bëggoon na ko ay at ci ginnaaw toppoon ko waaye nag ñi nga xamante ñoo Liverpool dañoo bañoon ne duñu ko jaay jamono yi ñuy waxee ak yéen nag at ak genn wàll moo des ci contrat bi li ci des bareetul kon Real bu fekkente ne songaan na dossier bi amaana mën na ci jot kayiti xibaar yi fesal nañu ne kat ci li nga xamante ne mooy été bi ñu dëkkmal Real dina demal ki nga xamante ne mooy Sadio Mané balaa boobu day fekk benn at ay des ci contrat bi amaan na Sadio Mané dina nangoo bàyyi Liverpool wala Liverpool dootuñu amati pexe téego waaye dinañu ko jaay ñii di waa Real Madrid kayiti xibaar daal fesal nañu ne Real dinañu ko topp ci saison bile bu jeexee bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi. beneen joueur boo xamante ne moom itam ñu ngi koy link ak Real Madrid mooy Bernardo Silva nekk joueur Manchester City moom sax mu bokk joueur yi nga xamante ne ràññee nañu leen lool bi saison bi tàmbali ak léegi ndax mu ngi fay defi jaloore kayiti xibaar yi fesal nañu ne Bernardo Silva moom rêvam yëpp mooy jouer ak club bii di Real Madrid te moom kat saison bi maanaam diggante saison daaw ak ren xawoon na fi am jafe-jafe ak Manchester City ba ñu jàppoon ne sax dina génn club boobu waaye daal li ñu gis ren bi saison bi tàmbaleeg léegi moom mbir mi dafa changé carrément ndax mu ngi jouer bu baax a baax te it mu ngi dugal ay bii di defi passe voilà nekk na ci joueur yi nga xamante ni ràññe nañu leen lool ak club boobu di Man City te it bu fekkee Real bëgg na ko ci saison bile bu jeexee maanaam transfert yi ñu dëgmal amaana mën nañ ci jot moom ki nga xamante mooy Bernardo Silva mën na génn Man City dem Real bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar ki nga xamante ni mooy Neymar moom kat dafa gis boppam ci championnat bu États-Unis muy Major League Soccer muy MLS ndax championnat la boo xam ne moom Neymar nee na championnat ba guddul nekkul championnat boo xam ne day diir ren ba déwén comme yi ngeen di gis foofu la ci Europe nee na championnat boobule yàggul te it bu jeexee di nga am ñetti weer yoo xam ne dañ la koy jox vacances moom nag xëy na moom looloo ko ci intéressé moom Neymar voilà moo tax nee na daal xëy na gis na boppam daal ci championnat boobu nga xamante ni mooy MLS di Major League Soccer bu fële ca Amérique. ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior Real Madrid kat dinañu ko dégg nga maam jox contrat bu yees boo xam ne dina ko yóbbu ba 2027 buy sukkandekoo ci kayiti xibaar te loolu nag yàggatul fi léegi weer yu néew ci kanam rek dinañu ko tegal li nga xamante ne mooy contrat boobu ci taabal ji su ko defee club yooyu nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel mën ko may jàmm ki nga xamante ne mooy Xherdan Shaqiri moom nag dafa dal di jógee Olympique Lyonnais signé na fële nga xamante ne mooy ca MLS boobu nekk championnat fële ca Amérique ci club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Chicago Fire foofu la dal di signé moom comme ni ngeen ko gisee noonu dal dinañ koy unveil présenté ko ak fans yi numéro 10 lay sol ci championnat boobule.
ki nga xamante ni kat mooy Memphis Depay moom kayiti xibaar dañoo fesal ne kat mën na dem ca Italie de gannaaw bi nga xamee ne Barcelone dañoo signé ki nga xamante mooy Ferran Torres, Adama Traoré ak kii di Pierre-Emerick Aubameyang moom gis na ne kat jamono tur wa mu fa amoon amaan na dootu ko amati te it mën na gisaat boppam sax ci li nga xamante ni mooy ca bangu Barcelone ba loolu waral na ba jàpp nañu ne bu saison bi jeexee ci transfert yi ñu dëgmal amaan na kii di Depay dina jógee Barça dem fële ca Italie club bu mel ni Inter de Milan, AC Milan ak Juventus yëpp bëgg nañu ko moom kii di Memphis Depay. Pierre-Emerick Aubameyang nag jamono yi moom xam nga ko xaritu Ousmane Dembélé ndax ñoom ñaar yàgg nañu ñoo nekkoon fële nga xamante mooy ca Dortmund moom nag toujours bu ñëwee ci li nga xamante mooy entraînement yi foofu la ca Barcelone kayiti xibaar yi fesal nañu ne chaque jour su ñëwee rek lim koy wax mooy ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé bro da nga war a yokk sa contrat de loolu la koy wax Ousmane Dembélé toujours daf koy wax ne busu bro you should stay da nga war a des fii ci club bi moom ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang kon nag te moom jàpp na ne lu ne mën na xew balaa saison bii di jeex ñëw ak Pierre-Emerick Aubameyang foofu la ca Barcelone ak xaritoo bi mu xaritoo ak Dembélé ak loolu nga xamante ne mu ngi ko koy faral di fàttali amaan na dina joué ci li nga xamante ni mooy xelu Dembélé ba mu war di yokk li nga xamante ne mooy contrat am des foofu la ca Barcelone. ki nga xamante ne mooy Erling Haaland dafa dal di wér ba dellusiwaat ci tàggatu yi maanaam entraîneur tey ji ak ñii di waa Dortmund gannaaw weeru yàlla woo xam ne toogoon na ko ndax gaañu-gaañu bu mu amoon buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Haaland wér na ba tàmbaliwaat na li nga xamante ne mooy tàggatu ak club boobule. dañuy tënk rek lenn ci li nga xamante ni mooy championnat yu gën a mag foofu la ca Europe muy top 5 league bu ñuy xoolee li nga xamante ni mooy juróomi championnat yi gën a mag li nga xamante ne mooy tableau yi nii la taxawee jamono yi la bu ñu xoolee fële nga xamante ni mooy ca Angleterre la ñu koy tàmbalee Angleterre nag jamono yi Manchester City moo dal di jiitu ci li nga xamante ni mooy bopp classement bi ak 63 points Liverpool moo ci topp ak 57 points Chelsea football club nekk ci 3e place bi ak 50 points kon Liverpool am na benn match bi nga xamante ni joué gul ko match en retard la moo Chelsea yëpp waaye Liverpool bu dee dóor na bosam dégg nga ñetti poñ képp mooy dox diggante mag Manchester City bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy lii di classement bi tax bi foofu la ca Angleterre nii la demee Mohamed Salah mooy jiitu ak 17 bi Diogo Jota topp ci ak 12 bi Raheem Sterling topp ci ak 10 bi muy fukki bal waaye nag bu moyee ñetti ñi ñëpp Sadio Mané moo ci topp ak 9 bi ndax moom ak Bruno Fernandes ak Cristiano Ronaldo yëpp ku nekk am na lu toll ci juróom-ñeent bal fa li nga xamante ni nag mooy ci Espagne bu ñuy xool jamono Real Madrid moo jiitu ci bopp classement bi ak 57 points FC Séville moo ci topp ak 51 points Betis Séville topp ci mooy Real Betis ak 46 points muy club bu ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly ñoo nekk ci ñetteelu place bi foofu la ci Espagne Barcelone ñëw ci seen gannaaw ak 42 points bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy classement bi tax bi foofu la ca Espagne Karim Benzema mooy jiitu ak 18 bi Raúl de Tomás topp ci ak 13 bi waaye Vinicius Junior topp ci ak 13 bi bu ñu xoolee beneen championnat muy fële nga xamante ne mooy ci France jamono yi nii la tëddee Paris Saint-Germain mooy wéy di nekk ci bopp classement bi ak 59 points Marseille Olympique de Marseille moo ci topp ak 46 points moom démb bu fekkonte woon ne dooroon na sax xëy na mu gën a jege waaye nag gannaaw bi mu ñàkkee ci kanam Clermont ñoom waa ñii di waa Olympique de Marseille 46 points la ñu am Nice ñoo ci topp ak dégg nga maam lu toll ci 45 points Strasbourg bu Habib Diallo mooy ñëw ci 4e place bi ak 42 points Strasbourg jàmbaar la ñu jamono ñuy góorgóorlu ndax ñoo nekk ci 4e place bi jamono yi bu fekkonte ne saison bi jeex na ñoom dinañu mën a dem li nga xamante ne mooy Europa League te bu ñu góorgóorlu sax mën nañu dem ci Ligue des Champions bu dee classement bi tax bi foofule ca France kii di Wissam Ben Yedder moo jiitu ak 14 bi ki nga xamante ne mooy Gaëtan moo ci topp ak Jonathan David ku nekk ci ñoom 12 bi la am jàpp Kylian Mbappé ak kii di Martin Terrier fa li nga xamante ni nag mooy ca Allemagne Bundesliga bi Bayern Munich moo jiitu ci bopp classement bi ak 55 points Dortmund moo ci topp ak 49 points kon 6 points moo dox seen diggante waaye Bayern Leverkusen ñëw topp ci ak 41 points Red Bull Leipzig ci 4e place bi la nekk jamono yi bu ñu xoolee classement bi tax bi foofu la ca Allemagne Robert Lewandowski moo jiitu ak 28 bi muy ñaar fukki bal ak juróom-ñett moom Lewandowski daal dina koy dugal voilà ki nga xamante ne mooy Patrice Schick moo ci topp ak 20 bi Erling Haaland bi nga xamante ne dafa am blessure bu yàgg ba léegi mooy nekk ci ñetteeli place bi ak 16 bi ca Italie moom jamono yi nga xamante ñoo di AC Milan ñoo jiitu ci bopp classement bi ak 56 points Inter de Milan topp ci ak 54 Napoli nag moom 54 points la am tolloo ak Inter de Milan tey jii nag dafa dal di daf match nul seen diggante ak ñi nga xamante ñoo di Cagliari bu Keita Balde voilà Napoli bu Kalidou Koulibaly kon tey jii bu fekkonte woon ne gagné nañu rek dañu nekk ci bopp classement bi ndax dinañu am 56 points comme AC Milan te it ñoom ñoo gën a baax AC Milan li nga xamante ne mooy goal différence moo tax bu fekkonte woon ne gagné nañu ñooy jiitu li nga xamante ne mooy ci bopp classement bi waaye dañoo mujjee match nul kon AC Milan moo nekk ci bopp classement bi Inter de Milan topp ci Napoli topp ci Juventus ñëw ci 4e place bi ak 47 points foofu nga xamante ne mooy ci Italie classement bi tax bi nii la demee Ciro Immobile moo nekk ci bopp classement bi tax bi ak li nga xamante ne mooy 19 bi
Dusan Vlahovic moo ci topp ak 18 bi waaye ki nga xamante ni nag mooy Giovanni Simeone topp ci ñetteelu place bi ak 12 bi. voilà loolu mooy li gënoon a fes ci kayiti xibaar yi ñu leen di wax ngeen continuer di partager ak di like vidéo yi te ngeen bàyyi seen gis-gis ci commentaire yi continuer leen di suivre seen chaîne bi di Sen Sport 221 the best sport news channel.